audu billahi min ashitaani rajim. mbokk yi ñu jaaraat ci bind bi niñ ko miin a defee suuratul fiili lii mooy saaru ñay wa màkk la wàcce moom de mooy téeméereelu saar ak juróom ay aayaam juróomi aaya la. bismillahi arrahmaani arrahimi bismillahi ci tuddu buur bi mu yàlla ay tàmbalee wax jaak jëf ji. arrahmaani yàlla mi xéewal képp ku nekk ci àdduna arrahimi yàlla mi yërëm ku ko neex ci àllaaxira nee na alam tara moo ndax gisoo yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam kayfa faala naka la def rabbuka sa boroom besaabil fiili ci boroom ñay wa waaw ñi nga xam ne ñoo màngoon ñay ya jëm si ca kaaba ga fa ma jaar ak moom wala fa ma jaar ak ñoom xanaa xamoo ko yàlla nee na lam yajal xanaa dafa deful moom seen boroom kaydahum seen pexe ya yépp fi tadlilin ñu nekk ci sànku pexe ya mujjul fenn yàlla nee na waar sala mu daal di yebal moom seen boroom alayhim seen kaw tayran na ay njanaaw ababila yuy way liiru waaw yoo xam ne yu ran lañu tarmihim ñu deen sànni bi xijaaratin ci ay doj min si jiilin yoo xam ne ñu nga bàyyeekoo ca safaraw si jiil bu ko defee yàlla ne fa jaalahum mu mujjal leen kaasfin ñu mel ni mbërug makulin moom lekkeef nu la ca biir kaasfin wala ñu mel ni ab xatax makulin boobu lekkeef nu la ca biir. mbokk yi yàlla na borom bi jalla jalaaluhu defal ñu dégg ak topp. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.